asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu si ak yéen ci seen naafile weeru koor kon tey ñoo ngi ci guddig ñeenteel gi guddig ñeenteel gi nag dañoo wax ne ku ci julli ñeenti rakka maanaam julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal doog a safa wiitar rakka bu ci ne nga jàng faatiya benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon kon loolu rek la ñeenti rakka la rakka bu ci ne faatiya benn yoon ak xul yaa al kaafiruuna ñetti yoon nee nañ loolu ko def des na ko bindal tuyaabo yi jaamu junni nit ñi jaamu yàlla ba yàlla na ko seen tuyaabo dinañ di bindal ku def lii danañ la bindal tuyaabo ju tol noonu te des na ko jégal bàkkaaram yépp bala moo jógee fa mu doon jullee kon loolu lu ree la yàlla na ci yàlla dimbali te taxaw na ci seen mbokk Sëriñ Bàllo mu leen ko doon jottali di sàkku ci yéen ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah